asalaamaaleykum samay xarit samay mbokk maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf suñu xol sedd na mbégte mu rëy ngir amal pour wax ak yéen saa su nekk dañuy faral di wax ne kiy wax kiy déglu mooy mbokkam kon ci lu wér ne bég nañu bu baax te ñu ngi ñaan yàlla mu mën a ubbi seen xol ngir ngeen mën a xalaat ci seen mucc mën a xalaat ci dund gi nga xamante ni may na leen ko fii ci kaw suuf te mi ngi leen di muñal saa su nekk ndaxte yàlla dafay ku bari yërmande lim la bëggal mooy nga mucc lim la bëggal mooy nga xam kàddoom ngir wàññee ko ci moom mbokk yi kon bëgg nañu lool tey jiij suba teel bi kon ñi ngi ñaan yàlla barkeel leen sàmm leen fépp fu ngeen mën a nekk tey dinañu wéel suñu njàng ba gis benn jigéen bi nga xamante ni dafa tuuroon laj koloñ ci bopp Yeesu nañ ko déglu bu baax ñu ngi ci saar ñaar fukk ak juróom benn ci aaye juróom benn ba fukk ak ñett mu ne bi nga xamee ne Yeesu nekkoon na dëkku Betani ca kër Simon ma gaana woon jenn jigéen ñëw ci moom yor njaq lu ñu yett ci doj yu ñuy wax albatar njaq la def laj koloñ bu jar lu bare bari noonu bi Yeesu toogee di lekk jigéen ji tuur ko ci bopp Yeesu waaye bi ko taalibe yi gisee ñu daldi mer ne yàq gi lu muy jariñ maneesoon na ko jaay ci lu bari jox xaalis bi miskin yi Yeesu nag xam lañu wax mu ne leen jigéen ji defal na ma jëf ju rafet lu tax ngeen di ko sonal miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk waaye du ngeen ma gisati ba faw kii ci limu tuur laj koloñ bii ci sama yaram def na ko ngir waajal sama rob ci dëgg maa ngi leen koy wax fépp fu ñuy yéene xibaar bu baax bii ci àddina sépp dinañu fa fàttali it lii jigéen ji def mbokk yi lii moo xewoon ci nettali bi gannaaw bi Yeesu toogee maanaam ci kër Simon ci dëkku Betani maanaam foofu la Yeesu njëkkoon a def miracle kéemaan bi nga xamante ni defoon na ko foofu tamit la Yeesu wérale woon ku ñuy wax Lazare gannaaw ci kër Simon ma gaana woon Simon mi nga xamante ni dafa gaana woon mu ne jenn jigéen ñëw ci moom yor njaq loo xamante ni dafa def laj koloñ buy jar njëg bu bëree bëri noonu ci jamonoy Bani Israyil la laj koloñ nekkoon na tamit lu am solo te it daan nañ ko robe li nga xamante ni moom mooy néew ngir tuur ko ngir waajal ko ca bàmmeel ba waaye gannaaw bi ñu toogee ca lekkukaay ba noonu Yeesu toog fa ak ay taalibe am na benn jigéen bi nga xamante ne dafa ñëwoon daal di dugg si noonu bi jigéen ji dugg see mu daal di tuur laj koloñ ci bopp Yeesu daal di koy sotti ci bopp Yeesu waaye loolu mu sotti woon ci bopp Yeesu dafa doon misaal wala màndargaal li nga xamante ni moom mooy robu Yeesu wala deewu Yeesu ndaxte Yeesu ci boppam waroon naa dee noonu ñu suul ko ci bàmmeel mu ne waaye bi ko taalibe gisee ñu daal di mer taalibe dañoo daal di mer ci jëf ji nga xamante ni ku jigéen ki mer na lu waral taalibe yi mer fii ndaxte xam nañ ne laj koloñ bi dafa doon jar njëg lu bare bari waaw ndax Yeesu yellowutoon maanaam ñu sotti ko laj koloñ bi aha kay yelloo na ko moom muy kilifa yi moom muy borom yi lii du woon yàq ci moom waaye taalibe dañoo mer ndaxte dañ ne yàq gu bari gii luñ ci doon séentu jaay ko ngir xaalis bu bari mën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy seen gafaka waaye Yeesu mi nga xamante ni xam na seen xol xam na seen xalaat noonu taalibe ne yàq gi lu muy jariñ maanaam amul benn njariñ kon dañoo bëggoon wax ne amul benn njariñ li ñu sotti laj koloñ ci bopp Yeesu waaye ku jigéen ko def gisoon na njariñ li te xamoon na bu wér li tax mu def ko tey defoon na jëf ju baax tey defoon na jëf ji nga xamante ni ju mata naw la
ñu ne mëneesoon na ko jaay ci lu bari jox xaalis bi miskin yi. ci dëgg-dëgg ndax taalibe yi miskin yi ñoo leen taxaw na wax ki nga xamante ni moom mooy Yuda moom moo nekkoon di wax fii waaye ndax miskin yi ci boppam moo taxoon muy wax déedéet waaye suñu jàngee ci mbind mi Yuda mi nga xamante ni moo doon wax ne mënoon na ko jaay jox ko miskin yi moom moo doon denc li nga xamante moom mooy xaalis bi te téere wax na ci lu leer na Yuda daf ci doon sàcc kon miskin yi soxalu leen waaye xaalis boobu ci boppam moo leen soxal xaalis bi moo leen soxal waaye du woon miskin yi déglu bu baax leen Yeesu wax Yeesu na xam la ñu wax mu ne leen jigéen ji defal na ma jëf ju rafet waaw ci dëgg-dëgg jëf ju rafet la jëf joo xamante ni képp koo xamante ni maanaam xam nga lu jaadu rek xam nga ne jëf ju rafet la dafay jëf ju mat naw lu tax ngeen di ko sonal noonu Yeesu ne lu tax ngeen di ko sonal ak a bundu xatal ci laaj koloñ bi nga xamante ni sott na ko ci sama bopp defal na ma jëf ju rafet mu leen miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk bu fekkee da ngeen bëgg a dimbale miskin yi rek bu fekkee da nga leen bëgg a jox xaalis bu fekkee da nga leen bëgg a jàppale miskin yi ñu ngi ak yéen bés bu nekk waaye du laaj koloñ ji nga xamante ni moom la ku jeen ki sott sama bopp ci ngeen mën a fajee soxla ñi nga xamante ñoom ñooy miskin yi waaye miskin yaa ngi ak man bés bu nekk waaye man du ngeen ma gisati diir bu gàtt rek moo ma dese fii ci kaw suuf kon miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk waaye du ngeen ma gisati ba faw du ngeen ma gisati kon loolu Yeesu wax na du ngeen ma gisati mooy maanaam app bi mu waroon a jógee kaw suuf jege woon na te gannaaw ba mu waroon na dee dekki dafay delluwaat ci nguuru yàlla toog fa ba faw te taalibe dootuñ ko gisati mukk ci seen biir kon du ngeen ma gisati boobu faaw nekkutoon ne Yeesu dafay gàddaay nekkutoon ne Yeesu dafay jóge foofu noonu maanaam dem dëkk ji feneen déedéet waaye du ngeen ma gisati boobu ba faaw mooy Yeesu dafa waroon a wàññeeku te nguuru baayam ba faaw te nit dootu ko tegati bët taalibe yi dootuñu ko tegati bët seen biir kon moo tax ku jigéen kooku li mu defal Yeesu yelloo na ko ngir waajal demam ngir waajal deewam ngir waajal li nga xamante ni moom mooy robam waaye miskin yi nga xamante ni ñoo nekkoon jamono jooja ñu ngi doon nekk ak taalibe ba faw kon ñoom dinañu wëy di gis miskin yi ci mbedd yi dinañu wëy di gis miskin yi bu fekkee dimbale leen rek ñoo taxoon kon dinañu leen wëy di leen dimbale mu ne du ngeen ma gisati ba faw kii li mu tuur laaj ko lañ bii ci sama yaram def na ko ngir waajal sama rob loolu la Yeesu wax Yeesu ne daf koo def ngir waajal sama rob daf koo def ngir waajal sama dee ndaxte Yeesu xamoon na ne mi ngi woon ci tànki joxe boppam ni ki sarax pour àdduna sépp pour dee benn yoon ba faw ngir ñëpp mën a mucc du ngeen ma daf koo def ngir waajal li nga xamante moom mooy sama rob ci dëgg maa ngi leen koy wax fépp fu ñuy yéenee xibaar bu baax bi ci àdduna sépp dinañu fa fàttali it lii jigéen ji def kon lii Yeesu waxoon tey jii am na tey jii ñi ngi yëgale xibaar bu baax bi waaye ñi ngi nekk tamit di tudd mbir bii nga xamante ni moom la ku jigéen ki def yàgg na lool lu ëpp 2000 ans tey jii ñi ngi wéy di ko yëgle jëf ji rafet ji nga xamante ni moom la def ko defoon te Yeesu waxoon na ko Yeesu nee na ko fépp fu ñu yëglee xibaar bu baax bi des na fa aussi fàttaliku lii nga xamante ni moom la ma ku jigéen ki defal des na ko fàttaliku kon lii dafay dëgg gu wér mbokk mi yow mooy déglu kon taalibe yi li tax ñu am ci keñaan mooy xaalis bi moo leen soxaloon waaye du woon li nga xamante ni moom mooy miskin yi dañ ko doon mbubboo rek waaye bu fekkoon dañoo bëggoon a dimbali miskin yaa ngi nekk ak yow kon ñu bari jamono ji am nañu jafe-jafe boobu ndax xaalis moo mel noonu suñu gisee xaalis wala lenn dañuy ci bëgg a mbubboo wala gaawantu ci wala wax ay sos yi nga xamante ni du dëgg waaye Yeesu waroon naa dem waaye miskin yi tamit waroon nañoo nekk ak ñoom ba faw waajal deew suñu borom Yeesu Kirist waajal li nga xamante ni moom mooy robam dafay lu am solo jëf joo xamante ni fépp fu ñuy nettali xibaar baax bi danañ ko fi tudd maanaam bàyyi fi li nga xamante ni moom mooy aw way bi nga xamante ni du fay mukk ku jigéen ki am na lu mu def tey jii ñu ngi koy nettali tey jii ñu ngi koy wax fépp ci àdduna si ndaxte dafa jëf ju rafet kon mbokk yi fii la ñuy yem di ñaan yàlla barkeel leen te taxawu leen ba beneen yoon jërë ngeen jëf